une chaîne de télévision culturelle et religieuse Rafah TV ñëppay dañ agréer barakaatu sëñ Mamour tabarkàlla waxtaan wi moom thème bi wóor na ma ne dañoo tànn thème ba noppi doo ko tànn jëm jóge waxtaane la tax mooy jëmmi thème bi am gi mu am solo ak méngoo gi mu méngoo ak jotaay bi ak dëppoo gi mu dëppoo ak ki ko doon waxtaane moo tax ma sukkandiku ci xam ne dañoo tànn Maodo ba noppi doo ko tànn ki nga xam ne moom moo koy taxawee waxoon naa ko ci départ ba ne mate na ko ci ñaari côté bu njëkk bi mooy xam-xam bi loolu moom kenn na tabletu ko jëmmi turam ci biir dëkk bi itam ak ci bitti dëkk bi itam kenn na tabletu ko ndax xam-xam bu bari ak njariñ lu bari loo xam ne mu koy jariñ nit ñi beneen bi ci tege mooy tudd Sëñ Mbàkke Soxna boo tuddee Sëñ Mbàkke Soxna da nga tudd Maam Abdou Khadre boo tuddee Maam Abdou Khadre da nga tudd Maam Balla Aysa boo tuddee Maam Balla Aysa da nga tudd Sëñ Mor Anta Sali boo tuddee Sëñ Mor Jaara su ko defee kon loolu moom bu waxtaanee thème bi ak ci barab bi ak ci bopp yi yàlla na loolu wax dëgg yàlla moo tax lañ séntu woon ci yow ak ci jëmmi thème bi am nañ ci lu kaw suñu jot ñu ngi la koy seeral bu baax loolu moo tax du mu ñëwaat sax ci naan wax na lii tàmbali na fii yem na fii déedéet li ci des rek mooy ñu dolli laa ñaanal suñ borom gën laa dëgëral gën laa kàttanal gën a yokk xam-xam bi te gën a dollee leeral laa mi bi di la wax ne loolu nga doon waxtaanee ci ak bokk de ci jafe bu mu jafe ak matale ko xàq jam laaj yëpp nga matale ko jafe na lool waaye am nañ yaakaar lool ci diggante kër yi maanaam daje bi du ma wax kër yi sax genn kër la li ko waral ñu am ci yaakaar moo di ne ñoom ñi nga xam ne ñoo def lii xeeñ ci lu baax ak sàmmoo dana la nga xam ne moom nga mujj tudd léegi ci diggante Sëñ Mbàkke Soxna ak ci Sëñ Abdou Jóob yooyu ak ay rakkam ñun ñi loolee rek la ñuy xeeñcu ba tax ñu def lii tey li ko waral li la koy xamal mooy bu fekkee génn kër la muy kër Sëñ Mbàkke Soxna Sëñ Abdou Jóob yooyu di ab taawam ñu ne nañ xool ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy waajalee màggalu Sëñ Mbàkke Soxna Sëñ Abdou Jóob yi ñu dara jaalee ci ab jotaay kër woy juróom muy kër Sëñ Mbàkke Soxna muy mu assasatu Sëñ Mbàkke Soxna bi nga xam ne moo ëmb mbooleem lu aju Sëñ Mbàkke Soxna ba ñoom ñii ci biir mu assasa boobu lañ bokk ñu dara jaalee ko bis bi ñoom waa mu assasa bi itam xoolaat ne dëgg la ñun benn mu assasa la waaye kër yi dañoo tàqali ko ci ay barab ñu ne nañ xool benn barab buñ ko fa defee bi ñuy xool ci seen biir ci leen gisee ne Sëriñ Daam Rokhaya Jatara mi kat rakk la ci Sëñ Abdou Jóob yoori bokk ak moom Sëñ Mbàkke Soxna waaye ci wàllu waajuru góor yi itam da koo jegewaat lool ñu ne kon moom nag yell la ci ñëpp waaye ci moom la gën a yellee ñu ne nañ ko defee kon ci ëttu Sëñ Daam Rokhaya Jatara defee ko ci ëttu ki nga xam ne moo ko fi nekkal muy Sëriñ Baara Mbàkke ñoom de kon am nañ yaakaar ne loolu nga doon wax ak jafe gi ñu jafe am nañ yaakaar ne ñoom danañ bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo koy tax incha allah ñu ngi ñaan nga dolli leen a ñaanal bu baax suñu borom sàmmal leen ànd bi sàmmal leen benno gi sàmmal leen lii nga xam ne ñu ngi koy dox ci ak bokk ak li ko sàmm ci seen turaasu maam yi nga xam ne moom lañ fi bàyyi woon am nañ ci yaakaar loolu wax dëgg yàlla kaddu yu du gudd am nañ fi ay kaddu yoo xam ne ñoo fi war a jàll waaye balaa loolu waa mu assasa bi itam wax dëgg yàlla ñoom itam ñu jàmbaare ci liggéey bi nag muy ma assasa Sëñ Mbàkke Soxna rawatina ñaari commission yi nga xam ne ñoom seen liggéey du taxaw benn yoon muy commission communication ak commission culturelle communication bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mokhtar al Kabir muy Serigne Dame Mbaye moo ko jiite di ci liggéey ba am solo moom itam massa ba nga koy siyaar bu baax a baax te di ko doolee ñaanal fi mu teg tànkam mu gën a continuer réalisation yeneen ak yeneen mu gën koo réaliser incha allah ak sëñ Moussa Gueye mi nga xam ne itam moo jiite commission culturelle bi moom itam nga xam ne yii yëpp daanaka moom moo koy dox incha allah su ko defee am nañ fi Serigne Saliou Mbacke moom Sëñ Mbacke moom Sëñ Abdou Jóob yoori dana ñëw moom moo ñuy defal benn commentaire ci li nga xam ne moom la sëñ Mamour doon waxtaan incha allah waxtaane buñ ci jógee danañ am ki nga xam ne mooy wax ci turu daairatu ahli rida bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëti Sëriñ Abdou Jóob yoori Mbacke yi ci turu xalifa ba muy Sëriñ Maam Balla Mbacke
buñ paree itam dana am koo xam ne mooy wax ci turu Serigne Bara Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa suñu Dame Rokhaya Diatara incha allah buñ paree itam ki nga xam ne moo jiite maasal suñu Mbacke soxna muy suñu Fallou Mbacke Touba moom itam incha allah dana fi am kàddu kon li ñuy def mooy Serigne Saliou nuyali bisimilah tafaddal mashkura. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw kon sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bi nga xam ne bokk na ci jotaay yi sunu borom gën a gërëm ndax ay bokki kese ñoo fi daje. dafa am kilifa gu mag waxoon ne mulaqaatul ixwaani xayrun min al awraadi wal adkaar nee na ay bokk yi daje moo gën ay wird moo gën ay azkar ndax yi ci juddoo ci ay njariñ moo tax. noo ngi jiital ci nuyoo bi sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi ginnaaw bu ñaanalee xalifatul aam li tariqatil muridiya cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal a cheikh Habibullah mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Abdou Dia Mbacke Diyooli moom itam sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ak mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gépp di jiital ci nuyoo bi sunu waajur yi nga xam ne moom lañu fekk si jaare ko ci mu assasa sëriñ Mbacke soxna di kuréel gi nga xam ne moo lëkkale mbooleem njabootu sëriñ Mbacke soxna gi di sëriñ Baara Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sunu maam sëriñ Daam Mbacke moom sëriñ Mbacke soxna di nuyu itam ki nga xam ne moo jiite délégation bi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci kër sëriñ Abdou Dia Mbacke Diyooli ci ndigalul sëriñ Maam Balla di sëriñ Xaadim Mbacke moom sëriñ Ilimaan ak mbooleem rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal jotaay bi di santaat bu baax a baax sëriñ Mamor Mbacke xam sa diine mi nga xam ne moo doon amal waxtaan wu am solo bii ci jotaay bu am solo bii di sant yi tam sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo doon modéré jotaay bi di am xol bu sedd guy nag ci jotaay bi xam naa ngir njëkkanteeg waxtu dañuy ñëw def ay commentaire yu gàtt rek ci waxtaan yi nga xam ne sëñ Mamor doon na ko waxtaanee di ko sant nag bu baax te di ko ñaanal sunu borom gën a guddal aw fanam te yokk ak wéram te dolli xam-xam bi te dolli ko barkeel. xam ngeen ne waxtaan wi wala jotaay bi li ko waral mooy waajal bis bu màgg boobu yi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Serigne Abdou Dia Mbacke Diyooli ca Daaru Salaam Diyooli ren mu war a doon le 13 janvier 2023 ñu amaat ci mbégte nag mu rëy rëy ci biir bis boobu te mooy ubbi jumaa ji nga xam ne moom lañ fa doon tabax ca dëkk ba yàlla dogal mu sotti ñu war koo daloo ci bisu màggal gi mu war a doon bisub ajjuma incha allah di tolloog le 13 janvier googu yi ma tudd ñu ñaan sunu borom yóbbuñu ci ak jàmm bi nga xamee ne jàpp nañ màggal gi ci ndigalul sëriñ Maam Balla ginnaaw bi mu jotee ndigal ci xalifatul am li tariqatil muridiya cheikh Mouhamadul Muntaqa sëriñ Maam Balla dafa jox ndigal waa daaira ahlur rida di kuréel gi nga xam ne moo lëkkale mboolem sëti sëriñ Abdou Dia Mbacke Diyooli yi sëriñ Maam jox leen ndigal jël waajtaayu bis ba ak lépp lu ci aaju teg ko ci seen loxo ren nag ñu am ay jotaayi xam-xam yoo xam ne dañ koy waajale màggal gi jotaay bii doon benn ci yooyu ñu jagleel ko sunuy bokk ñoo xam ne ñun ak ñoom benn lan kon ñi nga xam ne ñoo jël bis bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko jox genn bokk gi rekk la ñu tànn itam thème boo xam ne thème bu méngoog jotaay bi la muy ahamiyatul ittihaad bayna al ixwa di solo si nga xam ne ak bennoo am na ko ci biir ak bokk sëriñ Maam Mor nag waxtaanee ko maanaam mu tërale waxtaan wi ci anam goo xam ne anam gu neex a dégg la te neex a jàpp mel na ni waxtaan wépp mënees na koo tënk ci ñaari tomb muy lii rafetal ak bokk ak lii yàq ak bokk mu leeral ci yu ama am solo ci biir waxtaan wi bokk na ci li nga xam ne
day rafetal ak bokk muy bennoo itam mu xamle ne mooy ngànnaay li nga xam ne naka jekk ci njëlbeenul lislaam ci la saxaaba yi yëkkatee raayab lislaam bennoo di lu am solo moo tax ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon ci njëlbeenug Nahju Xadaa'il Haaj ne ñoom saxaaba yi ci bennoo ci lan leerale woon mboolem goxi àdduna bi nee na ci bennoo ak ci xam-xam ak jëfe ci lan leerale woon mboolem lëndëmi gox yi wa kasafu du junnatal afaaqi bil ilmi wal amali wal wifaaqi naka noonu itam bokk na ci lii rafetal ak bokk ku nekk ci biir bokk gi rafetal jikkoom ngir mën a dëggal bennoo googi ndax wax na lu am solo ci biir waxtaan wi nee na képp koo xam ne gis nga ko muy ku rafet jikko da nga ko war a jàppe sa mbokk képp ku rafet jikko rek jàppe ko sa mbokk rawatina nag ki nga xam ne dafa doon mbokk moo xam ne mbokkum deret la jikko yu rafet yi nag mu tënk ko ci ñett di ñett jikko yoo xam ne bokk yoo xam ne góorgóorlu nañ ba jëmbat ko ci seen biir seenum ànd dina rafet muy al axlaaq as sunniya wala al axlaaqul muhammadiya ñett jikko yooyu mooy jokk ku la dog ak jéggal ku lay tooñ ak jox ku lay xañ sa mbokk saa yoo xamee ne dog na la nga jokk ko loolu bokk na ci lii rafetal ak bokk saa yoo xamee ne mi ngi lay xañ nga di ko jox loolu itam bokk na ci lii rafetal ak bokk saa yoo xamee ne mi ngi lay tooñ nga di ko jéggal loolu itam bokk na ci lii rafetal ak bokk waaye nag léegi bokk yi li ci ëpp mooy ku la dog nga dog ku la du seeti doo ko seeti man kat du ñëw sama kër wala ñëw naa këram ay yoon ñëwul sama kër ba léegi man kat du ma woo téléphone moo tax du ma ko woo man kat kii du ma jox moo tax du ma ko jox ak yu ni mel ba tey itam bokk na ci liy rafetal ak bokk diisoo li wolof di wax naan réeroo amul ñàkk a waxtaan moo am diisoo lu am solo la ci biir ak bokk waaye itam tudd na ci point bu am solo muy di leerlu xibaar bu bàyyi ko ci sa bokk ñu wax la rek benn information ci sa mbokk nga ne tell rek ne matt ga damm na loolu mën naa andi jafe-jafe yu rëy rëy te alquran dafa wax ne in jaakum fasikum bi naba'in fatabayyanu kon loolu lu am solo la mu mel ni kon yim andi ci liy rafetal ak bokk bari na lool waaye mu daaneele ko ci indi ay misaal nga xam ne exemple la boo xam ne mën nañ koo royee ci diggante Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly ak ay bokkam xam naa loolu la ñuy mujjee incha allah waaye ñaareelu tomb bi mooy mbir yi nga xam ne day yàq ak bokk loolu itam sëñ Mamour andi na ci yu baree bari te yaatu bokk na ca gis sa mbokk jàpp na yaa ko gën loolu waxuma la sa mbokkum deret waaye sa mbokkum doomu aadama rek kum mën a doon boo ko gisee ak lum xeebu yow jàppal ne kooka moo la gën xam nga ne ni ko sëñ Tuubaa waxee ca Jawharun Nafis nee na ab xaj sax boo ko gisee jàpp na yaa ko gën jamono ba ngay fase loola jàppal ne xaj ba moo la gën rawatina nag sa mbokkum deret loolu moom ci ak ndof la bokk gis sa mbokk jàpp na yaa ko gën loolu moom ak nite fekkewu ko ñaareel ba mooy xeebeel di xeeb sa mbokk ñetteel ba mooy di xool ayibi sa mbokk ñeenteel ba mooy iñaane sa mbokk am lu ko yàlla jagleel ci cër nga iñaane ko loolu itam bokk na ci liy yàq ak bokk juróomeel ba mooy ñaaw njort juróom benneel ba mooy xëccoo wala tanaza'u fa tafsalu xëccoo moom day loo xam ne lu mën a yàq ak mbokk la juróom ñaareel ba mooy rëy-rëylu gis sa bokk jàpp ne yaa ko féete daraja moo xam lu ko mën a waral nag waaw loolu nag bari na ay jafe-jafe yu muy indi ci biir bokk bi ak itam di parparloo lim na ci yu baree bari yoo xam ne buñ ko toppee day gudd waaye mu jeexalee waxtaan wi nag ci diggante Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly ak ay bokkam doon diggante boo xam ne diggante bu rafet la Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly mi nga xam ne mooy taawu Serigne Mbacké Soxna nga xam ne ni ko Serigne Mamor waxee acte bi mu njëkk a def ginnaaw bi fi Serigne Mbacké Soxna bàyyi ko ci atum
1926 mooy dajale njaboot gi yëpp ànd ak ñoom yóbbu leen ci Serigne Touba ca Njaareem wax nañ ne njaboot gu góor gi gu jigéen gi yëpp la dajale yóbbu leen ci Serigne Touba ca Njaareem te itam nee nañ ba mu àggee ca jotaay ba da leen doon nuyoole kenn par kenn ne ko kii mooy diw kii mooy diw kii mooy diw kii mooy diw góor ñi ak jigéen ñi ba njaboot gi mat Serigne Touba ne ko hakada jox ko ndigalul mu taxawu leen te boole leen ñu doon benn ñi ci mat a jàng itam mu taxawu leen ñu jàng ni ko sëñ Maamar waxe ci biir waxtaan wi nga xam ne wax nañ ne ci at moom yi bi nga xamee ne Serigne Abdou Mbacke Doyoly yóbbu na leen da leen a daajal ab néeg wax nañ ne at ma nga xam ne moom lañ fa njëkk a nawet ca Doyoly wala ca Mbacke Mbayaar at moomee am na ak dënnu gu wàccoon ci néeg bi nga xam ne fa la dajale woon bokk yooyu waaye yàlla def ci tawféex ba kenn loruwu ca waaw ba kenn loruwu ca ñi nga xam ne itam ñoo ci féete woon ak ndaw ci nim leen taxawoo woon ak jaxasoo bu rafet bi nga xam ne moom la doon jaxasoo ak ñoom demoon nañ ba yaakaar ne sax sëñ Abdou Dia mooy seen waajur ngir fi mu leen féete woon ñoom ñëpp daan dund ak bokk ci seen biir kon loolu ñu war koo roy bu baax a baax ak donte nag ñu ngi ci tànk ya waaye ñu war koo gën a jëmmal ci suñ biir ndax nit amul lu dul mbokkam axaaka inna man laa axun lahu ka saain ila alhayja bi gayri silaahi nee na waykat ba nee na jàppal sa mbokk bu dëgër a dëgër ndax ku jëppati mbokkam mi ngi mel ni kuy dem ci ab xare te àndaalewut ak ngànnaay te yóbbaalewut ngànnaay te itam nag ku àndut ak say bokk ànd ak bokki jàmbur kon lii nga xam ne moom la ñu jëmmal ci jotaay bi day loo xam ne lu neex ci xol la di loo xam ne itam lu mat di dund la ndax ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen gi njaboot gi benn la ne mu assasa sëñ Mbàkke Soxna ak daayira ahlul rida benn rekk la ndax ñi bokk ci daayira ahlul rida ñi ngi ci biir mu assasa bi ñi bokk ci mu assasa bi ñu ngi ci biir ahlul rida ndax ñoo bokk menn maam te itam sunu boroom ba muy tànn ak bokk ku nekk ba muy tànn ña ngay bokkal ak ña nga xam ne ñooy doon say waajur loola kenn fekkewu ca azal la woon kon ñoo ngi santaat bu baax sëñ Mamor ci waxtaan wu am solo yi xam naa sax liñ ci jota dolli yàlla bu mu ko lëndëmal waaye waxtaan wi moom lépp mat na lépp rafet na lépp jot na ñoo ngi santaat itam bu baax a baax waa mu assasa sëriñ Mbàkke Soxna te ñun ñu bokk ci biir di sant itam sëriñ Baara mi nga xam ne ci ab ëttam la ñuy defee jotaay bu am solo bii moom itam ñu di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wéral ko di ñaan itam jotaay bi bokk ci jotaay yi nga xam ne jotaay yi yàlla gën a gërëm la bokk ci jotaay yi yin gën a gërëm fa sunu borom subhanahu wa taala te itam am nañ ci yaakaar lool xam naa kon dañuy daaneel foofu sunu kàddu di fàttaliwaat bokk yépp nag bis bi nga xam ne moo nekk sunu kanam ñu di ko waajal di le 13 janvier ca Daaru Salaam Doyoly ñu war cee ubbi jumaa ja boole ko màggal gi incha allah ñu di ko waajal bu baax te ci tàllal loxo bokk yépp nag fas yéene ko ànd ak ñoom ci anam yépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi dañu ci béréb bi dañuy njabootu Sëriñ Mbàkke Soxna ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigal ñu yëkkati ko ci turu Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo jiite njaboot gi jóge kër Sëriñ Abdou Dia Doyoly muy kàddu yoo xam ne mi ngi jóge ci Sëriñ Mame Balla mi nga xam ne moo jiite njabootu kër gi ñu àndandoo ñun ñëpp ñi nga xam ne suñu borom dogal na ñu am ak jot te mën a ñëw ñun ñëpp ànd na ñëw teewee si bis bi waaye ñu fekk fi suñu bokk yi bopp ni ko bokk yi jiitu waxe muy Sëriñ Mor mii ak Sëriñ Fallu mi nga xam ne moo doon modéré jataay bi ak Baye Saliou mi nga xam ne moo doon leeral waxtaan bi noonu ñu ko waxee rek noonu la jataay bi demee ku ne xam na ne dafa am bis bu ne ci kanam bu ñuy waajal
ñu jot ndigal ci sëriñ Mame Balla ak coppi ko am ci niñ ko daan doxalee di waajale bis boobu daayira Ahmadiyya am niñ daan doxalee lu jiitu bis bi ren nag am coppi gu ci am sëriñ Mame Balla jox leen ndigal ñu doxalee ko ren doxalin woowu moo waral tey ji jotaay bii ñu amal ndax ku ne xam na ne ci buntu kër gi ci jumaa ji fa lañ daan defee waxtaan wi di ci woo bokki taalibe yi ak bokki jullit yi ak jegeñaale yi ñu bokk fa teew waxtaane sëriñ Abdou Dia ak bokk yi sëriñ Maam Mor wax na ko léegi ci biir sëriñ Mor wax na ko léegi ci biir waxtaanam ak mbokk kenn amul lu ko gën kenn amul lu ko ëpp nit ki mënta rëy ba weesu mbokk mënta tuuti itam ba bañ a nekk mbokk te bu ñu rëyee ci ki nga xam ne moo ñu bokk yi lif ñun ñëpp muy Cheikh Khadim daañu gën a fonk mbokkoo ndax moom de diirub bi muy jógee ci liggéey bi ñibbisi ci réew mi ba ni nga xam ne yëpp suñu borom indee Touba fu mu mos a nekk ñi bokk rek lay boole ca gànnaar ci Jolof ba ci njaareem googu laata ñuy wut kër yi nga xam ne ñoo wër penc mi ñëpp ci biir kër gi lañ nekkoon ginnaaw bu amee ndigal ci ñi nga xam ne waxoon ne ni ñoo ko téye woon joxoon ko ndigal ngir mu sanc foofu bi ñu ko sancee néeg yi ñu ci defoon néeg bu ci ne ñoo ca nekk ñoo bokk seen mbokk kenn du leen rax waxtu wuñ tolloo ci war a jàkkaarloo ngir jëmi ci seen gémmiñ dara ña bokk ñooy bokk ndab waaye keneen koo xam ne ki bokk ci mbokk googu du ci sukk loolu ab jàngale la woon ci ñi nga xam ne dañuy jaar ci moom ngir buñ ci jógee ëllëg fi ñu gis mbokk fonk ko ndax moom ba mu jógee rek li jiital ay mbokkam dexiru leen gannaaw ba nii nga xam ne suñu borom dogal li mu dogal ci moom tey nag ñu ñëw fii ci kër suñu maam Sëriñ Ndaam Mbàkke Roqay Jatara moom sëñ Mbàkke Soxna te Sëriñ Baara di nekk kilifaam nekk xalifa bi jiite njaboot gi ñu ne ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam mook soxna Xuja Mbàkke ak njaboot gi nga xam ne ñaaw ne ci ginnaawam te bokk suñu maam Sëriñ Ndaam suñ maam Balla waxoon nañu buñ dikkee ñu ànd noonu ñëpp ñëw teew si ci bis bi ndax suñu bisu bopp la bu kenn des loolu moo tax kon sëñ Baara ñu ñëw ànd noonu ñëpp ñëw taxaw ci sa ginnaaw fas yéene ànd ak yow ci bis bi ndax liñ ci waxtaanee doon na waxtaan woo xamante ni bi kenn ku ne ci mbooloo mi tey boo génnee di nga am loo yóbbaale ndax sëñ Mor wax na ko sëriñ Abdou Dia njabootu sëñ Mbàkke Soxna ni mu leen def ndigal la lu mu amoon ci sëriñ bi waaye lu jiitu loolu sëriñ Mbàkke Soxna ci boppam moo njëkk a dem ci sëñ bi àndandoo ak njaboot gi ginnaaw bi fi borom sam bàyyi ko bi nga xamee ne borom sam bàyyi ko na fi dafa àndandoo ak njaboot gi ñëpp fekk sëriñ bi njaareem xamal ko ne ko bis ni ki tey di dikk nañ dañ laa nekkaloon ca borom sam tey yéen a suñu borom jëfandi coobareem ci moom tey ànd na ma ak njaboot gi yëpp dikk ñu ngi nii ci la ko sëriñ bi joxe ndigalal mu dikk yoral ko Mbàkke ndax ku ne xam ne borom sam moo yore woon Mbàkke jamono boobu bii bi sëñ Mbàkke jógee nag ñu bari jàpp ne ni sëñ Abdou Dia mooy jilif Mbàkke waaye ba ñëwee ci moom da leen wax ne waruma ko jilif ndax Abdou Khadir Mbàkke Soxna Abdou Khadir doon wut Maam Balla te bu Abdou Khadir doon wut Maam Balla mënuma bokk ci ñi yilif Mbàkke loola moo tax ñu dellee siwaat kilifteef gi ci biir kër Maam Mor Anta Sali waaye loolu lépp defar ak mbokk moo taxoon sëñ bi def ko ndax boobu amoon na ñu ko jox ay rakkam a ngi fi woon waaye xam ne ginnaaw ci loxoom la war a dem mu seet kum taamu koo xam ne kii bu ko yoree dina ko sellal moo taxoon mu jox ko sëñ Abdou mu yoral ko ko mu jox ko sëñ Mbàkke Soxna mu yoral ko ko sëñ Mbàkke Soxna moom yi nag njabootam gépp gu góor ak gu jigéen ku ci nekk fa nga nekk sëñ Ba la fa dëgër rawatina njaboot gu jigéen gi kenn ku ci nekk kër gi nga nekk sëñ Ba la boole ak ka nga nekkal ba tey jii kër goo dugg ci askanu maaram fekk fa ko bokk ci moom te yéesuñu fa gàlliwuñu fa kon mbokk googu mbokk guñ mën a damoo la guñ mën a tiitaroo la naka noonu ci góor ñi kenn ku ci nekk la nga war a xam nga ko sa njaboot yar nga leen jàngal nga leen amu ci kenn koo xam ne kii da nga ko romb di ko yërëm wala nga di ko ñeewent
loolu nag seen ngor seen diine seen ak dëggu ak seen am jom moo leen ko tax a am ci biir loolu nag ci la njaboot ak ahlu rida gi nga xam ne mooy surtout sëñ Abdou Dia Doyoly yi taxawal yi waxtaan yu mel nii ndax mbir boo koy dox te ak coppiku am ca war ngaa soppiku yow saw doxin seet weneen doxin boo xam ne da nga koy dox bu gën a lëkkali mbooloo mi loolu moo waral jotaay yu mel ni ñu di ko def ñu wax ne nag biñ koy indi fii dañ ko jox muassasa bi nga xam ne ñooy toppatoo jeexit ak ndono Sëñ Mbàkke Soxna Sëñ Fallu Mbàkke Baye Touba ne ca bopp ba ak Soxna Bousso moom sunu Baye Sëñ Abdou Salaam ñoom itam di ñoo xamante ne bii nii ahlu rida doxe ñoom noonu la ñuy doxe muy ñaari mbooloo yoo xam ni benn lañu ndax kenn ku ci nekk boo génnee ci kër gi dugg ci kër gee rek jëlul laajte fa la neex toog kon lii bokk nan fexe ba saxal ko te muy te wér te dëggu ndax ndono la loo xam ne dañ ko fi bàyyi sunuy bàyyee fi nekkoon doon ko doxal ak sunuy maam tey jii maam amatuñ ko ay bàyyi lañ dese yàlla nañu fi gën a yàgg waaye ñu ne ci seen ron fas yéene doxal mboor moomu ndox jeexit yooyu ñu doxal ko dundal ko fexe ba kenn ku ci nekk la nga xam ne moo la ca war nga di ko dox ndax ëllëg boo fi bàyyi ko ñi la wuutu mën ko doxal lii daal sëñ bi mooy waral jotaay bi sëñ Mame Balla ne woon bu ñëwee ñu sant mbooloo mi yëpp ñaan ci barkeb sëriñ bi ñu yàggu koo def yàggu koo taxawee ñi nga xam ne ñooy njaboot gi ko taxaw itam amal ko liñ ci jublu suñu borom defal leen ko ci ñiñ ko jox seen loxo itam li nga xam ne jox nañ leen ko ñoo am ci ndam loo xamante ne bi nu ñëpp ñoo koy bokk jotaay bi daal jotaay la boo xam ne mën nañ fee fanaan ba asamaan set di waxtaan ci ak bokk te du jeex waaye lu mu ci mën doon day dellu si waat ci sëñ bi moom mooy ki nga xam ne ñun yoroon ñëpp da leen a boole ba kenn ku ne xam ne nga bokk ak sa morom ci ñi nga xam ne dañoo bokk ak moom ci askanu Mbàkke ak ñi nga xam ne dañoo jóge ci geneen wàll ñëw ci moom mu boole ñëpp uuf leen ba kenn ku nekk mu tafal la mbooloo ma nga yor ba nga jàpp ne yow rek la waaye kenn du kenn sëñ bi rek la sëriñ boobu nag kenn ku ci nekk la nga yor jàpp ne yow rek la yow rek yoroo ko sëriñ bee ko moom te moo la ko jox kon nag la ca war moo di la tax ñu jox la ko doxale ko nañ la ko joxe bu ko defee mooy jàngal njaboot gi yar leen teete leen teg leen ci ak taalibe bu ëllëgee boo dajee ki nga xam ne moo la bàyyee woon loola da nga mën a mucc kon loolu mooy jotaay bi ndax waajur yi nga xam ne ñoo ni fi bàyyi sëñ Maam Mor wax na ko léegi njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu sëñ Mbàkke Soxna kenn ku ci nekk jaar nga ak sëñ Abdou foo xam ne sa njaboot dañuy jàppoon sax ne kër gii mooy seen kër sëñ Abdou mooy seen kër rawatina waa kër sëñ maam sëñ Amar moom diirub li nga xam ne sëñ Abdou ngi fi nekk mu di màggali ci kër gi ba bi fi sëñ Abdou jógee Baye Cheikh Mbacke mi am kër moo tax mu génn kër gi ñun ñëpp fi ñu daan màggali si ñi ci des nga xam ne amoon nañ kër ci dëkk bi itam waxtu bu nekk ñi ngi daan ñëw ci kër gi di nemmi ko sëñ Abdou mu uuf leen taxawu leen teete leen ànd ak ñoom ci lépp loo xamante ne bii moom la jëlee ci sëñ bi mu def ko ci ñoom ànd ko ak ñoom kon ñun njaboot gi fi des nañ xam ne loolu ndono la ci nun ñu sàmm ko kenn mënta bari la ba gën say mbokk kon nañ xam ne mbokk ñoo ko bokk sëñ Mbàkke Soxna moo mel ñun ñëpp tey jii sëñ Mame Balla mooy kilifa gi ñu ngi ko ñaanal suñu borom gën a guddal aw fanam gën a wéral ay cëram ñi ci des itam nga xam ne ay rakam lañu suñu borom def leen noonu sàmm leen aar leen guddal seeni fan wéral seeni cër ñun ñi nga xam ne ñooy njaboot gi itam loolu ñu wàll ñu ko bañ gën a mën a ànd liggéey bi kon kàddu yi foofu lañ koy tënk di leen woo ci bis boobu bi nga xam ne nag moom la ñu amal ci Daaru Salaam Doyoly Daaru Salaam Doyoly nag day dëkk boo xam ne yàgg nañ koy wax Serigne Touba radiyallahu taala anhu moo fa tegtal sëñ Abdou Dia ne ko nga dem fa te ku ne xam na ne sëñ bi mu ñëwee njaareem
ci mbokk yi ci ñi jaxasoo woon sëñ bi sëñ Abdou mooy ki njëkk a fekk sëñ bi njaareem ndax sëñ bi mi ngi fi ñëw le 15 janvier di samedi dimanche altine talaata sëñ Abdou yi ñëw fa bi mu ñëwee sëñ bi da koo laaj aw yoonam mu nettali ko fi mu jaar sëñ bi ne ko fi nga jaar jàpp ne dañ la faa jële kenn jëlewu la fa man mi maay ki bëggul nga ne fa waaye da ngay dikki dem fii ci penku fi ñuy wax ngeeraan aw tund la boo demee boo àggee bu ñu nee fii mooy ngeeraan boo jublee penku sa wetu ndijoor am na ko fa dëkk ku ñuy wax sëñ Yaddu na nga ko laajte buñ la ko wanee nga ne ko maa la fa yebal am na béréb bu ne ci penkom nga xool ko te dellu si sëñ Abdou nee na mu jógee njaaram di dox di laajte ñu ko foo jëm mu ne ngeeraan ñu ne ko man ca kanam de beeg muy dox di fàq ngeer mi di las ngir bëgg bu dëppee xam yoon wi muy jaar ndax booba àll bi gott bi lu ndëm na bi mu laajtee ba agsi bañ woon ko béréb bi dañ koo xamal ne ko fii lay am na ay jamono pël yi gis nañ fi sëñ bi muy ci wër bu njëkk ba ndax nga xam ne sëñ bi mu njëkkee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol wër bu njëkk bi ci ndijooru Mbàkke la ko def ci la jaar fii sëñ Mbàkke sëñ Tàkko nekk muy Mbabari fi la jaar cekkeen gee ak yeneen tund yu bari jaar na fa wër fa dëkk bi di Touba nee na sëñ bi ci boppam moo ko wax ne ko foofa jaar naa fa diir bu gàtt laa fa def sama borom xamal ma ni ci béréb yi la bokk waaye di bi la tax a jóg kon da nga fay dem sanc ko di fa jaamu yàlla di liggéey bu ëllëgee ma def la nga senu lay dégg nga mu ne ko waaw bi mu ko ñaanee ba mu jóg mu ne ko Abdou Khadir mu ne ko Mbàkke mu ne foofu ma la yebal kat day béréb bu mu fonk tudd naa ko Daaru Salaam ne ko nag Daaru Salaam day tur woo xam ne diirub ma ne ci liggéey bi mi ngi ci sama xel mi mu bëgg sanc dëkk ba tuddee ko waaye loxo yi ma nekk tax mënatuma sanc dëkk ndax su ma ko sancee dinaa leen tàggu te fu su ma leen tàggoo ci lenn kon tuddee naa ko Daaru Salaam na nga fa dem di fa jaamu yàlla di liggéey muy ci 1912 bi la dellu nag fa mu nekkoon di nii ne àggale nawet 12 13 mu sanc ko 13 ba léegi nit a nga fa njabootu Sëñ Abdou 13 ba léegi ña nga fa lu ko jiitu itam sëñ bi wax na ko ne say maam dëkkoon nañ fa bi mu dikkee bi mu laajee dañ ko ne ñi fi dëkkoon dëkk nañ fi bi ñu fi jógee léegi ren la fi téeméeri at mu laaj ñi fi nekkoon li leen fi jëlee ñu ne ko bañ fi jógee ak léegi ren la dëkk nañ fi téeméeri at nit faatuwu fi moo tax ñu toxoo fi ña fa njëkk a dëkk téeméeri at lañ fa dëkk nit faatuwu fa ñu toxoo fa bañ fa toxoo bi Sëñ Abdou ñëwee téeméeri at la kon ñaar téeméeri at suuf sa am na ko Sëñ Abdou sa fa ñëw bi mu fa ñëwee ak léegi nag 13 la ak 22 bi muy béréb boo xam ne bi nag béréb bu sëñ bi fonkoon la ndax boobu la sëñ bi jógee ñëw Xuru Mbàkke jógee fa dellu si Mbàkke nag soog a dem sañ ci Daaru Salaam kon day mel ni ci béréb yu njëkk yi sëñ bi njëkk a jaar la bokk waaye ginnaaw du buñ ko taxoon a jóg mu jógee fa nag yeble fa loolu moo waral béréb yi nga xam ne sëñ bi jaar na ci bokk yi fa dem di ko màggal béréb boobu ci la bokk bis bi nag dañ ci santal Sëñ Abdou Dia Sëriñ Tuubaa am loolu la tax ñu amal bis bi amul dat dañuy toog ba mu soob ñu jàpp ko buñ gëstoo nag ba am dat bu wér daañu ko guutal waaye jamono yi ñu toll ci coobare yi kilifteefu sëñ Mame Balla la nekk wala ku fi nekk Sëñ Abdou yaay tànn bis bi nga xam ne moo la soob ñu def ko ci ren mi ngi nekk le 13 janvier di ajjuma ñu war a ubbi jumaa ji ci jiitu sëñ Fallu mu Sëñ Abdou Khadir ci ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha ñi ngi siyaare bokk yëpp di balaa ko bokk yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sant suñu borom di ñaan Cheikh Mountakha moom mi xam ne jaa si xaddim suñu borom dolli ko fa yàgg tamit ko ak wér ba lim naan gi suñu Tuubaa ñu ànd ko ak moom di ñaanal kilifa kër gi di sëriñ maam Balla Mbàkke suñu Abdullahi suñu borom dolli ko ak wér moom itam moom mi nga xam ne ñi fi teew ñëpp ak njabootam lañ suñ baare mii fi nekk da ko fay wuutu rek ndax jotaay bi nga xam ne njabootu suñ maam suñ Abdou Dia borom Daaru Salaam Doyooli di waajal ab bi boo xam ne dañ koy dolli ren ubbik jumaa ja te kenn ku ne xam na ne lu fa yàlla la ñu ngi ñaan suñ maam Balla mi nga xam ne ci kanamam la ko suñu àggale mu naal yeneen naal ñu ànd ko ak moom ba mu ubbiwaat yooyu naal tam moo mel ne kon suñ maam Balla suñ baar fay wuutu rek muassa bi lañ joxoon jotaay bi muassa bi itam xam ne njabootu suñu Abdou Dia def nañ lu baax ñu bëgg ci loolu itam waxtaan seen biir ci jiite suñu Alaaji Mbàkke suñu Ibra Dia mi nga xam ne moo wutu ay magam ndax xam nañ muassa bi moom yitteem mooy lu lëkk-lëkk suñu Mbàkke Soxna
bi ñu xoolee jeexaat xam ne jotaay bi yàlla na fii tax ñu jox ko sëñ Baara Mbàkke njaboot suñ Daam Roqaya Dara kenn ku ne xam tam suñ Daam itam mooy caatum suñ Mbàkke Soxna kon nag day mel ne firnde ji kon mën na sëkk ndax su jógee ci taw bi ba ci caat mi kon day mel ne mboolem ku dox ci njaboot ci diggante bi rek yaa ngi ci biir loolu kon nañu xam ne ni ñu ko doon waxee léegi nii rek bokk yi ma bëgg nañ ci lool ndax bu du ko na bokk yi itam ndax suñ Mbàkke Soxna moo jël suñu Abdou Dia muy ab taawam suñu ndaam di caatam ñu indi fi jotaay bi waaye itam ni ko mbokk suñu waxee suñu Mamoor ñu ngi koy sant ak suñ Moussa Miro kaddu gi ak suñu Saalix ak suñu Cheikhouna ndax niñ ko waxee léegi nga xam ne sëñ ndaam jëbbaale sax si ñëpp dañu ci geneen wér gi ci des kon ñoom jili baare ñi nañ xam ne kon seen baay la ndax loolu yàlla dogal ak bokk mu yàllaa ko tànn ci coobareem dangay xëy ni lay déwee sa baay déwee sa ndey noonu nag la demee de kon jili baare na nga ko xamee noonu di nga yàggoonee ci des su ko defee kon suñ ko fi ne kon mel leen ko ñëpp ngi ci biir kon sëñ Mor li mu waxoon ci waxtaan doy na sëkk noonu nag lañ bëgg rek ñu dundale ko bokk googi te xam ne ak bokk suñ borom jëmmam moo ko dogal bokk na ci nag ci màllage ak bokk dëggoo muy ñett yi da ci am loolu nag Rabiix moo nett ne dégg ni Saafi yi muy wax ne man sadaxa fi uxuwati axihi xabila xilala wa shadda xalala Abbas dafa Saafi dafa wax ne mbokk moo xam ne ak mbokkoom dëggu na faaw mu nangu ñett yi benn bi mooy ay ràgg-ràggi sa mbokk danga koy nangu xam ne doomu aadama matut nga mëdd itam ay yàqu-yàqoom xam itam ne doomu aadama itam war naa yàq sa morom sa mbokk te war naa yàqule nga taxaw ba mu baaxle defaral ko ci ginnaawam ba la waroon a yàqu jag waaye itam nga di ko jéggal itam ci bu tarxiisee di ko delloosi ba mu dellusiwaat ca xam ne doomu aadama du ñàkk léeg-léegi mu darape noonu itam la ko Ibnu Xattaab waxee woon ne maa uxtiya habdun nihmatan baxda islaami xayra min aqi saalih fa isaara ahadakum wudda min aqihi fa litamasak bii moo tax Omar ne moom itam ne amul lu gën a nekk aw yiw ci ab jaam lu gën ginnaaw ba mu nekkee ab jullit ak bokk ci moom moo tax mooy su fekkee gis nga nag sa mbokk moo xam dafa am ci ak cofeel kon na nga ko jàpp kon loolu day tolloog li benn hakim waxoon ne soo gisee su fekkente ne da nga am mbokk mu dëggu moo xam ne sa diggante ak moom ak cofeel rek ngir yàlla la moo tax Ibnu Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu moom itam daan wax ne kunna isa faqna al aq ataynaahu fa in kaana maridan kaanat hiyaada wa in kaana mashghulan kaana awnan wa in kaana xayra saalika kaana shiyaaratan mu ne nun de li nekkee woon mooy su fekkee dañoo ñàkk sunu mbokk gisatuñ ko soobaa ñu dikk ci moom su fekkee dañ koo fekk mu feebar mu doon ab seet su fekkee dañ ko fekk mu am soxla mu doon dimbal ci moom su fekkee ne bi ñoo fekkuñ ko feebarut amul benn yitte itam waaye te nag kon boo nekk ab siyaar ca kenn ku ne siyaar dañ koo digle ci suñu diggante yii de suñ ko sàmmee ñun bokk yi def naa suñu bokk dana néew lool lu bëri di ci yàqu kon nag ñu ngi ñaan suñu borom dugal na ci ñaan Seex Xaadim ngay wax naan wajhal jamia ixwati wa nasabi fii rahmatin yawma istidaadi nasabi kon bokk yi suñu ci turu massa bi gis nañ laaj mbak suñu rajo ci sëñ Baara Mbàkke mi teewal ko fi massa bi nag day sant rek njaboot Ahlu Ridaa gi ci rafet lu am solo lii ñu def xam na ne seen yëfa ndax biñ ko joxe massa bi itam amoon na sañ-sañu itam organiser ko kër sëñ Abdou Dia gi ci jumaa ji am na sañ-sañ itam organiser ko itam gëneen kër waaye fii laa doog organiser ko fi sëñ Abdou itam digg def ay bokkam itam kenn ku ne xam ne rafetoon lool la
ndax ginnaaw ni ko sëñ Cheikh naa waxee léegi bi suñ borom saam jógee wala bi suñ bàkk sona jógee bokkoon mu jël njaboot gépp àndaata ñu dellu ci Seexul Xaddim siñ sa leeral na ko léegi dee nuyoole benn par benn nga xam ne fàttaliwaat yóbbuwale ñoom ñëpp kenn mu sëñ bi ndax kenn ku ne xam na ne Sëriñ Mbàkke Soxna ba ci 24 rek dem na fekk Seexul Xaddim njaareem siyaar ko ànd ak njaboot gu bari ak dee ju bari ci loolu sa yaxla bu ñu fàttalikoo sax sëriñ Modou Afsa ak sëriñ Ibra Afsa ak sëriñ Modou Yónni seeni kaamil ak Seexul Xaddim ko jébaloon foofu ci njaareem waaye itam matal ko ga ndax sëñ Abdou Diallo dogal la Sëriñ Tuubaa moo ko yore boppam lu ci bari ci moom moo ko def ndax bi muy dem Gànnaar di ko fekk ñaar fukki at yi matut ba tax mu dégg sëriñ bi lool te ni ma wax léegi ne sëñ moo laa dox ak bokkam moo sëñ Abdou Diallo dox ak bokkam itam ndax sëñ Abdou Sakkoor ñoo fa gën a nekk ndaw ak Abdou Karim bàyyi fi doom ak Abdourahmane mi sindaam mii daanaka ñoom mën naa ne xamuñ sax seen baay sindaam lañ xam sëñ Abdou Diallo lañ xam yaakaar naa sindaam sax ba mu fay jógee yàggut bu dee jigéen itam noonu lañ jaxasoo ak moom ndax sama ustaas sëñ Xaadim Mbay bàyyi daam mbay bee toog nga xam ne kàddu gi moo tax ba xaw ci tuuti ndax xam naa mi ngi may xaar ci critique bi ndax ndaka jëkk diiru ma jëkk jëttu baayam mosuma amee dara yaakaar naa sëñ Moor mi ma delal xam na ci dara ndax garabu baayam nga ci Longoor ñoo bokk naan fa jàngendoo sëñ Moor nekkoon suñ magum daara mu baax itam doo ñu taxaw ci wàllu googu di suñu ustaas mën nañu ne sëñ Xaadim Mbay moom mi neen daan ànd ak soxna maam benn maamam di jóg Daaru Salaam dugg saxaar ñëw Sëñ Abdou Dia ajuma jot bu daan jullu si ke Sëñ Abdou Dia leen daan yendu kon Sëñ Abdou Dia kon mel na ne mboolem góor ak jigéen ñëpp rek la jaxasoo ci kër Sëñ Mbàkke képp koo xam ne ginnaaw Sëñ Mbàkke nga dem kër itam ginnaaw moom fa nga dem ndigalam nga fa demee ndax kanamu sëñ bi moom kanamu Sëñ Mbàkke Sëñ Mbàkke nekk moom ku ma saan dem kër ci jigéen ñi Seexul Xadiim mu daan joxe ndigal mën naa ci tudd ko mel ne soxna Faati Anta tudd ci soxna Xarija tudd ci soxna Faati Yónni wala soxna mu Yónni ak ñeneen kon daal ñu ngi leen xam ne turu Mbàkke bépp ne ñu ngi leen soññi ñun ñëpp ñu àndandoo ci bis bi ñuy waajal le 13 décembre ajjuma lay doon ajjuma nag kenn xam dafa xat ci jamono 13 janvier maa ngi jéego 13 janvier ci ajjuma dafa xat te dafa lañu ne jamono sedd ñi ngi ñaan sama mbokk teel jug seen lal ñu teel daje kese El Hadji Ibra Dia ñu dépendoo fa su ko defee nag ñu ngi ñaan 9h30 ñëpp ñëw bu ko defee 10h ñu mën a départ ndax xam na ne feeñ jëm yoonu rang-rang la ca yoon rang-rang neexut dawee lu bari te li gën nag mooy soo jëmee barab nga teel a jug maa dox ci sago képp ko am itam ne fekkul Tuubaa itam fa mu la fekk itam ñoo ngi lay soññ itam nga jógee fa ñëw àndandoo ak suñu bokk yi ñu bokk dundal bis bi ca xam ne suñu bisu bopp la kenn ku ne xam ne bisu maamama kenn ku ne xam ne bisu baayama li dala ci sëriñ Abdou sëñ Modou Afsa sëñ Ibra Afsa sëñ Sam sëñ Modou Yónni sëñ Omar sëñ Abdou Sakkoor sëñ Daam Roq Jotara ñii ñëpp nañ xam ne bis bi seenu bisa jigéen tamit soxna Faati Anta ñoom ñëpp soxna maam benn ñi bàyyiwuma ki soxna Xarija soxna Boussa Dia ñëpp la bàyyiwuñu kenn nañ xam ne bis bi ñoo ko bokk ñoo ngi ci soññi ñëpp di leen ci woo di jéglu bu baax nag ci kàddu gi te xam ne niñ ko waxee woon nañ ko jàppee noonu rek doomu aadama matut ay ndaw lañ itam fekk fi suñu kilifa yu ba toog seen kanam di fi wax ndax da ci am ñoo xam ne su dend yow boo wax doo da xam looy wax rawatina koo xam ne moo daan bijjanti ci bi ngay jàng waaye itam ak sama kilifa yu baax yi fi nekk ndax gis naa fi suñu Seex naa France wax na léegi suñu Xaadim Si Ilimaan nga xam ne ba ñuy nekk ndaw lañ ko daan gis muy wax waaye wax ju pasteefu ju tege ci yoon yooyu yëpp tam xëy na doo ñu xalaal yoon wi rek kon ñu ngi sàkku ci ni ngeen gi ñoo ñaan bu baax rek ba li nga xam ne njaboot gi am nañ ci yéene te mooy benn la bokk jubal ci baax sono gi rek suñu borom dimbale ñu bañ mën ko àggale ci jàmm kon ñoo ngi xam ne daal ne lii ngeen def rafet na bëgg nañ ci marché bi bëgg na ci ba moo tax indi ko kër caat mi kon ni ngeen xam ne njaboot ci baax sono gépp ñoo ko ànd defandoo tey kon ñoo ngi leen delloo ñoo ngi leen yóbbantewaat ak cant ak yu ñaan ci suñ maam Balla mi nga xam ne mooy kilifa kër gi di ko xamal ne lii rëy na ci ñun lool enri daa defal nañu rëy kon suñ Xaadim yaag suñ Seex naa ñoo ngi leen yóbbante loolu suñ si bàyyi Habibullahi ngeen xamal ñu ko loolu xam ne daal
dëgg-dëgg xolum mbégte moom bu fees am nañ ko ci. tax na itam kër gu ne itam seeni njaboot ñi ngi fi ñi ñëw tam ñëpp ñi ngi woote ndax léegi si la si jo coupé téléphone ak si far si Omar kon ñu ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa barakatuh. nañ nangu ñaan te wax amin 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 Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer